alhamdulillah alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina wa maulana muhammad ibn abdillah rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin wa radiyallahu an shaykhina tijani khutbul maktum barzakhul baraziq tajul arifin mumid awliya rahman min ladun adama ila nafki fi sur. Yéen mbokk jullit yi, ginnaaw biñ sante borom bi subhaanahu wa taala ci xéewal gu màgg gim ñu defalati, di ko ñaan cantu goog mu nekk ndollal ñeel ñu waaye ñeel xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëpp, ndax yaakaar naa ne daaw ñaanoon nañ ko mu may ñu fekkee ren, kon suñu ko mayee kon dañuy wax alhamdulillahi rabbil alamin. di ko ñaanit mu yàgg ñu ko may ñu koy fekkee te di ko màggal, waaye du julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne mooy xéewal gu màgg gi ñu yàlla jox te mooy mbégte mi, ndax loolu alquran moo ñu ko wax ne maa leen ko jox, wax leen ne maa leen ko jox mu nekk xéewal gu rëy ci yéen te nekk seen mbégte, kon bég leen ci. kon ñun ñu ngi ciy bég ci mbégte moom nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala moo ñu ko digal. di leen nuyu nuyoog lislaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. di ñaan li nuyoo bi làmboo yàlla na ko yàlla def ci ñun, waaye def ko ci yéen, def ko ci mboolem kuy dégg rajo yi, waaye def ko ci mboolem xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi yëpp. xëy na duñ guddal ci thème bi nga xam ne moom lañ ñu jox ngir ñu barkeeloo ko ci guddi yi, te Cheikh Moustapha junj ko léegi, mu bokk ci yi nga xam ne yaakaar nañ ne suñ ko appliqué mën nañoo am mujtamaa bi nga xam ne moom lañ soxla te mooy mujtamaa muhammad yi, te mooy ñaari way dencente yi ñi nga xam ne ñoom ñoo war a fondé famille, te su famille boobu taxawee su yàggee mu nekk li nga xam ne mooy doon société. te ñaari ñooñu ku ci nekk am xàq boo xam ne dafa war ci sa digganteeg moom, waaye mu nekk loo xam ne it dañ ciy joxañ ki nga xam ne moom la ñoo yàlla royloo moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom naka la ka daan dundee ak ay soxnaam ba ñun ñi nga xam ne ñoom lañ ñu royloo moom yonent bi suñ ko royee ci loola suñuy kër mën a jag, te su kër yi jagee rek mbedd mi jag, su mbedd mi jagee dëkk bi jag, su dëkk bi jagee réew mi jag, te su réew mi jagee àdduna bi yëpp bokk jag, ñu nekk ay jaami yàlla yu sell. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam këram dafa nekkoon école boo xam ne lépp lañ fa daan jàngale, ba ni ngay dundee ak sa soxna ci biir kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan nañu ko jàngal, di ko jàngal saxaaba mi, ba pare moom di ko dund, di ko appliquer ñu ko ciy roy. mu am ay point yoo xam ne nag yii mooy asaas yi nga xam ne pour kër jag il faut yi am, yii ni su amee rek kër gi dana nekk kër gu jag, famille bi nekk famille bu baax, nekk famille boo xam ne famille exemplaire la ñuy doon. te bu ci njëkk mooy lan? mooy almahabba, mbëggeel, français naan ko l'amour. maanaam ñaari way dencante pour seen dundu neex il faut mbëggeel am fa, te su mbëggeel amee rek leneen la ca topp day ñëw, leneen la ca topp ñëw ba loolu yëpp mat. te incha allah bu ci nekk danañ ko indi su fekkee waxtu bi danañu ko may. waaye daal ala kulli xaalin mbëggeel mooy li nga xam ne mooy asaasu
defar famille ci ñaari way dencante yi ndax borom bi subhanahu wa taala mu ngi wax ci alquran ne wa min ayatihi anna xalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha waaye wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma moo tax ñaari yooyu pour nga tàqali ko ci ñaari way dencante day xaw a jafe ndax alquran daf koo tàqale daf koo boole indi ko te mooy mbëggeel ak yërmande te moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon mbëggeel bu am doole wala amoon mbëggeel bu law ci ñi nga xam ne ñoom la doon denc muy ay soxnaam léeg-léeg sax am na ci ñenn ñoo xam ne dañuy wax naan am na ci sax kum gënoon a bëgg waaye loolu yonent bi romb na loolu yonent bi soxnaam yëpp la bëggoon ndax yàlla borom bi subhanahu wa taala moo ko tànnal ay soxnaam jox leen ko te yonent bi nekkutoon koo xam ne day jël lenn di ko jéngale jëm ci kenn ndax mënu ko te loolu dafa nekk manquement ci doomu aadama bi te moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul benn manquement boo xam ne nekk na ci moom ndax moom kamal la li ko waral mooy lii tax nit ki di ñàkk manquement wala muy am manquement yàlla borom bi subhanahu wa taala muccal na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog ba muy raxas xolam bi moo tax mbëggeel dafa am solo ci ñaari way dencante pour seen dund mën a jag su mbëggeel amee ba pare il faut ñu am yërmande mooy nit ki su fekkente ne bëgg nga ko rek di nga ko yërëm waaye su fekkente ne yërëmoo ko léeg-léeg yenn jafe-jafe yi wala yenn problème yi am li ci ëpp mooy ñàkk yërmande di laaj sa jëkkër lu mu amul wala di ko teg yenn fitna yi loolu ñàkk yërmande la wala ngay teg sa jabar yenn fitna yi wala yenn problème yi di ko teg loolu it ñàkk yërmande la moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ñu digal ñuy am yërmande ci suñuy ñi nga xam ne ñoom la ñuy denc te mooy suñu soxna yi ñaareel bi mooy yow mi nga xam ne yaay way denc bi ak yow mi ñuy denc yéen ñaar ñëpp ku ci nekk dafa am loo xam ne dafa war ci yéen te mooy lan ak ñëweti nekk ci seen diggante ndax su fekkente ne nit ki bëgg nga ko yërëm ko di nga am ñëweti ci moom ñëweti mooy léeg-léeg sax am yoo xam ne daf ko waroon a def coono jàpp ko ba mënu koo def nga muñal ko wala nga jéggal ko par exemple sa soxna mooy xëy togg añ sang gone yi defar néeg bi bale kër gi yooyu yëpp mu nekk loo xam ne ci moom la ci ndoddam la tegu mu defal la ko mu añ ba pare nga nekk koo xam ne naankatu ataaya nga te léeg-léeg heure boobu da ciy soxla moom pour dallu nga dem jël baraada kaasi teg ataaya pour ataaya donte sax moom moo ko waroon a def nga woyofal ko loolu ci ñëweti la bokk waaye mu dem tëdd di nelaw nga fekk ko fa sotti ko ndox ne ko jógal tegal ma sama ataaya ji ndax damaa war a naan ataaya balaa may dem école wala damaa war a naan ataaya balaa may dem gonti wala balaa may nangam loolu bokkul ci ñëweti ndax bañ la koy mayit dëgg-dëgg li taxoon ñu la koy jox mooy nga am yërmande ci moom waaye tamit nga ñëweti ko léeg-léeg yenn yi nga xam ne moom war na mu koy def su ko defut te nga mën koo def nga defal ko te yërëm ko ci ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko def daan na fekk soxnaam yi léeg-léeg ñuy togg mu ñëw ci waañ bi jël li nga xam ne mooy leket gi demal leen marché nduggi te yaakaar naa ne jamono bii soo ko doon wër ñu koy def bariwul waaw soo tegoon 1 million fu mu toll nii ci mbedd mii ne képp koo xam ne mus ngaa nduggali sa jabar te mu nekk loo xam ne lu wér la te am seede 1 million bi soo defee dina delluwaat fu mu jógee waxuma nag amul ñu koy def am na ñu koy def waaw am na ñu koy def waaw kooku moom xam naa ne waaw ñaareel biir sa jabar dem marché ba ñëw teg jën yi ah nga dem jël waasi ki paaka bi ñëw fekk jën yi fañ ne nga di ko waasal wala di ko xollil soble si wala poobar yeeg yooyu di ko dëbbal di ko defal mariner loolu yaakaar naa ne
ci jamono biñ toll nii bariwul góor ñu koy def parce que ñoom dañoo jàpp ne lu ëpp am na ñoo xam dañuy toog ci waañ bi waxtaan rek waaye xolliwuñ dara waaw te loolu yonent bi daan na ko def di ko defal soxnaam yëpp te soo koy def it su la yàlla dimbalee nga am ay soxna yu bari bu ko defal kenn ki bàyyi ñi ca des dee ko defal ñëpp wala nga toog bañ koo def waaw waaye di ko defal kii te bàyyi kële loolu bokkul ci maandute te maandute dafa bokk ci li nga xam ne day dundal day tax kër gi am jàmm te day tax tamit ñaar ñi nga xam ne dañuy way dencante ñu am mbëggeel ak yërmande wala léeg-léeg yenn yi nga xam ne ay yére la mu tilim te nga mën koo fóot demal nga fóot ko bu ko ci xaar waaye jur yére yi ba mu baree bari ba yow yére bi nga war a sol yéndoo ko sax amoo ko di xaar mu la koy fóotal loolu it ay fitna la yoo xam ne léeg-léeg yeneen bi daan nañu ko tere léeg-léeg dàll bu dagg sax nga bëgg sa soxna dem ñëwal la ko te nga war a mën a jël dàll bi dem ci ñëwkat bi mu ñëwal la ko wala nga ñëwal ko sa bopp yooyu nañ ko moytu ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkutoon koo xam ne mooy loolu ba tey it nga nekk koo xam ne da ngay bari looy muuñ ci say kanamu soxna lu am solo la maanaam bari sa kanam di fecceeku ci soxna yi waaye fu ñu la fekk rek ñu gis ne sa kanam gi moom day tëju rek di ñàngal loolu sax day tax ñu ragal la te suñ la ragalee yenn problème yi nga xam ne ñoom am nañ ko te nga war koo saafara mën nga leen koo bañ a saafaraal ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na kaf ak ay soxnaam di leen reel di leen bégal waaye nag bu mu ëpp ndax soxna yi soo taxawee chaque jour di ŋàññi ŋàññi su yàggee dana yéeg ci sa bopp bi waaye day muñ tey kaf mu ne nag nga bañ a yor ji koy koo xam ne ñu ko gaay yi di waxee soo duggee ci kër gi doon gaynde te soo génnee nekk xaru tàpp na nga fexe ba jikko bi ngay mel ci kër gi ci sa njaboot soo génnee ci mbedd mi nga mel noonu ni ngay mel ci mbedd mi soo duggee ci kër gi nga mel noonu mooy wàccee sa bopp léeg-léeg ci ñoom waaye it nga am respect ci ñoom respect dafa am solo ci diggante ñaari way dencante maanaam bu yow ku góor ki bul jàpp ne yaay kilifa gi ba lépp loo xam ne war nga koo teg rek nga teg ko wala lépp loo bëgg a def rek nga def ko comme ni mu la neexee déedéet ndax am na yenn yoo xam ne day laaj nga xormaal ko ci mu doon respect sa digganteeg moom ndax léeg-léeg am na ci góor ñoo xam ne ak ñama ko sañe wax ñoom lépp lu ñuy def rek dañuy jàpp ne war nañ koo def ci nu mu leen neexee déedéet léeg-léeg sax am na ci yoo xam ne soo ko defee bañ jàppale ci nga lay ba génn ci sax moo gën waaye dama ko war a def maa tay su ma neexee def ko non non loolu bokkul ci li nga xam ne respect la wala léeg-léeg am na ci yoo xam ne sax su fekkente ne yaa ngi koy def te mënoo koo ñàkk a def nga nëbb ko ba def ko ba pare ñaareel bi wala loolu bokk na ci maanaam respect mooy di nëbb léeg-léeg sa fiiraange ci moom maanaam bul taral sa fiiraange ci moom ba ëpp ba su taxawee góor goo xam ne xamoo ko rek soo accès ci moom rek dal ci kawam yuuxu ko harcelé ko te xamagoo lu xew mu ne bul def loolu soo fekkee mu taxaw ak koo xam ne xamoo ko war nga mën a lëñbatu laajte ba xam kim taxawal kan la wala kan la waaw yow it ku jigéen ki nga fexe ba sooy taxaw ak koo xam ne sa jëkkër xamu ko bul taxaw ci mbedd mi foo xam ne nit ñi mën nañ leen a gis wala lool jigéen warta nekk koo xam ne fu mu jot rek taxaw ak góor goo xam ne du góoram ba tey bokk na ci maandute ci sa digganteeg say soxna wala sa digganteeg sa soxna su fekkente ne benn nga yor maandute mooy su fekkente ne am na xàq yu dox sa digganteeg moom nga jox ko ndax léeg-léeg maandu ak yemale day wutee maandu mooy ni ko xaddis bi waxee fatu kulli zi xaqin xaqahu képp koo xam ne am na xàq ci yow lay àqam nga jox ko ba mat nga bañ ko koo xañ waaye yemale nag loolu moom borom bi subxanahu wa taala sax mën na ko waaye moom defu ko ndax lu tax doomu aadama bi mënoo yemuñ ba nga mën leen a yemale kii su fekkente ne yàlla dogal na nga am ñaar wala ñett ah sooy def te def loo xam ne loo man la nga defal ko ñëpp su fekkente ne loo mënul la ngay def na nga fexe ba nëbbu ko ba nga xam ne keneen du gis waaye jamono tey jii jigéen ñi nga defal leen dara ñu nëbbu ko ñoom nekkul lu ñuy man ndax léeg-léeg sax dañuy génn di manifester ne yaa leen defal te defaloo leen benn indi ci coow am na benn xista bu ma doon dégg waa ji soxna si dafa ñëw jënd ay dàll yu rafet naan sama nijaay nu mënee tànn te dëgg nijaayam sax yëgul ne moo tànn dàll yi kee dem attaqué ko ne ko nag gannaaw jëndoon ko ay dàll danga ma jëndal dàll nijaay ne ko yan dàll mu ne ko yii yaa ko jënd mu woo ko mu ñëw mu ne ko yow ngeen ne maa la jëndal dàll yi mu ne waa maa ko jëndal moom it mu nekk koo xam ne mooy loolu génne ñaari junni yokk ko ne ko demal jënd dàll yooyu ndax moom moo tooñ boppam xëy na su noppi woon
kee am na ñaari junni te moom amu ci ñaari junni waaye léeg-léeg nit ki loo mënu da nga koy nëbbu waaye nag lu ñu la nëbbuloo nga nëbbu ko dana gën ci yow mu ne yonent bi bokkoon na ci jikko yi gën a màgg ci ay jikko moom rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mooy maandute ba maandute ci ay soxnaam moo tax sax keroog ba ko tawat bi dabee ba keroog muy dajeeg borom bi subhanahu wa taala da doon wax ci soxna yi képp foo xam ne fa la aye nañ ko jël yóbbu ko foofu ba mujj yi soxna yi ñoo ko xool xam ne tawat bi metti na te yërëm nañ ko ci wëndeelu bi muy wëndeelu ci nekk soxna yi ñoom ñëpp ñu mànkoo ne léegi ñoom seen ay gi yëpp jël nañ ko may ko soxna Aïcha dafa yonent bi nekk ba keroog muy tane ba mënaat boppam yàlla dogal ci loolu fa la jaaree dem dajeeg boromam subhanahu wa taala ba tey bokk na ci tamit wax ak moom wax ju rafet waaw waroo nekk koo xam ne rek da ngay nekk koo xam ne ku ñaaw làmmiñ nga suñ ne benn ñaar rek nga saaga benn ñaar nga tudd loo xam ne waroo koo tudd ci moom loolu nekkul loo xam ne lu gën la ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala alquran sax moo ñu njëkk a wax loolu dee leen waxanteeg nit ñi wax ju rafet te wax ju rafet nag li ci gën a yey mooy nga wax ko ñi nga xam ne mooy sa famille ak ñi nga xam ne ñoom la yàlla boole te wax ju rafet day tax nga bokk ci ñi nga xam ne ñu gën ci famille ñi gën ci nit ñi lañ te yonent bi looloo tax mu bokk ci ñu gën ci nit ñi daan na wax ne xayrukum li ahli wa ana xayrukum li ahli loolu nag li ko waral mooy jikko ju rafet ji nga xam ne amoon na ko te daan ko jëflanteeg ay soxnaam ak ay saxaabaam ba tey bokk na ci tamit muñ dafa bokk ci li nga xam ne day tax ñaari way dencante yi seen nekk gën a baax gën a neex muñ li nga xam ne it léeg-léeg day tàbbi ci kër gi waaye su fekkente ne lépp lu tàbbi ci kër gi rek doo ko muñ su yàggee loolu day indi jaxasoo wala mu indi féewaloo comme par exemple léeg-léeg soxna yi kenn mënu ci ñoom dara lamp yi dañuy taal bàyyi noonu soo ñëwee fekk ñu taal lamp bàyyi ko noonu bu ci xul fayal lamp bi da dem ventilo bi taal nañ ko bàyyi ko noonu fayal ventilo bi te dem waaye su fekkente ne lépp loo fekk rek mu nekk loo xam ne luy kii la nga ñëw di ci xul wala di ci wax te bañ koo muñ su yàggee ñoom it mën nañoo gis seen bopp te su boobaa day indi lan ay coow yoo xam ne coow yu yàgg lay doon te coow su yàggee ci ñaari way dencante rek mu ne su boobaa mën naa nekk sababam tàqalikoo te loolu gënalul li nga xam ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne moo ci mujj wala moom la ñuy mujjee avant be mooy ikram maanaam teraanga français yi sax léeg-léeg dañuy wax ay cadeau loolu moom yaakaar naa ne ñun moom am na si ñoo xam ne sax dañoo jàpp ne sax bokkul ci sëy léeg-léeg day baax soo génnee nga gis lu rafet muy cadeau nga jënd ko indil ko sa way sa soxna wala sa jëkkër waaye moom xaw ma nag gars yi ñu ngi koy defam déet waaye am na si ñoo xam ne moom duñ ko def parce que mënuñ ko ñoom jàpp nañ ne sax complexe la waaye dafa bokk ci li nga xam ne day tax couple neex soo génnee léeg-léeg soo ko mënta def chaque jour léeg-léeg weer bi wala at mi soo ko mënul nga fexe ba jour anniversaire am nga fexe defal ko cadeau wala jour anniversaire bi nga xam ne moo nekkoon seen jour anniversaire de mariage nga ut cadeau boo xam ne da nga ko koy jox loolu day tax cofeel ak mbëggeel gën a lëw ci seen diggante da day taxit mu gën a neex ba teraanga jooj sax waroo koo yemale ci moom kese mais dafa war a law ba ci yenn mbokk yi maanaam ci yaayu ndaw si wala baayu ndaw si waaw beleen bi mooy kóllëre nga fexe ba sa digganteeg moom kóllëre gi ci nekk maanaam kóllëre goo xam ne day nekk kóllëre gu sax ci sa digganteeg moom waaye kóllëre goo xam ne day sax ci sa digganteeg say mbokki jabar wala say mbokki jëkkër maanaam lim la bëgg a jàngal mooy seen diggante warta nekk diggante boo xam ne ci yéen ñaar kese la wala yem waaye war ngeen cee boole mbokk yi war ngeen cee boole tamit am di jàmm yi ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu da ko doon dund ci digganteem ak soxna Khadija radiyallahu anha kóllëre googu dañut ci moom ba keroog ba soxna Khadija génnee jamono sax daan na toog ba mu yàgg ut ay teraanga yóbbul ko ñi nga xam ne ay xaritam lañu woon daan ànd ak moom soxna Khadija di leen defal ay teraanga ngir lan bëgg gi mu bëggoon soxna Khadija kon loolu day tax li nga xam ne mooy couple nekk loo xam ne luy sax la te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal nañu ko moo tax alquran wax ñu ne suñuy soxna yi nekkuñ ay fitna ci ñun waaye dañ leen a war a nekk loo xam ne ay sutura lay doon ci suñu digganteeg ñoom hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna moo tax borom bi subhanahu wa taala wax ci alquran fi ñuy jeexalee rek mooy ñu fexe ba jikko yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko am di ko jikko ak ay soxnaam
ñu jéem ko appliquer ci société bi di ko dund. soxna yi tamit jéem a xam naka la soxnaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan dundee ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu xam ko di ko dund. su ko defee njaboot ga fa juddu day nekk njaboot gu barke nekk njaboot goo xam ne bu tegu ci siraatal mustaqim la. te njaboot googu su yàggee ñooy génn nekk ci yi nga xam ne mooy dëkk bi su yàggee ñooy nekk société bi. njaboot yëpp suñ melee noonu suñ baaxee suñ dajee rek dañuy am société bi nga xam ne moom lañ soxla te mooy société muhammadi bi nga xam ne moom lañ bëgg pour ñu am ko. kon yàlla defal ñu tawfiq ak taysir ba jikko yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko jikkowoo ñu mën koo jikkowoo te roy ko ci. wa in uridu illa al islam mastataatu wa ma tawfiq illa billah wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. jërëjëf sëriñ bi ci waxtaan